noonu lañu wooyee seen waa kër ñu bari daal di ñëw sanc fa nag bam doon ay néeg yu baree bari foofu la ay kër yu baree bari foofu la Suleymaan foofu la Ismaila màgge nag daal di jànge ci ñoom làkku arab ba mu màggee nag yéem leen ñu dencal ko fa soxna su bokk ci ñoom. walanteerug Ibrahim ci doomam jooji muy Ismail kon noonu la Ibrahima bàyyee njaboot gi foofii ci xur woow wii ci Makka waaye nag fàttewu leen sàgganewu leen nit ndax daana def léeg-léeg mu ñëw fa seet si leen li sunu borom di wax ba mu demee ba màgg nag ba mën a jëf li baayam di jëf war a mën a ba ànd ak baayam di liggéey war a mën a ber liggéeyu boppam noonu la Ibrahima génte ci biir nelawam ñu digal ku ni ko na nga rendi sa doom ji nekk na ci hadiis yu wér yi ñu jële ci Ibnu Abbas mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni géntug yonente yi ak wax wi la moo tax bi ñu ko géntee jàppewu ko gént waaye dafa xam ne lii ak wax wi la ku jóge ci suñu borom waaye mu mel ni loolu nattu la gu suñu borom doon nattu ab xaritam Ibrahim ci di ko rendiloo doomam jooji nga xam ni ginnaaw bu mu demee ba def mag ba yaakaaratul doom la ko am nga xam ne da cay am mbëggeel gu tar mu di ko nattu ginnaaw bu mu ko digalee mu yóbbu ko ba ca ndànd fay fekk mu wocc ko fa mook yaayam mu def ko ci ak muñ ak xol bu naqari sunu borom nattoowaat ko mu gént mu ni ko rendil ma doom ji mu doon lu yéeme waaye nag lépp rek sunu maam Ibrahim daal di gaawtu ci fas yéene def ndigalu suñu borom loolu yi daal di koy wax doom ji ngir loolu gën a mën a dalal xelam ak gën a mën a woyof ci moom ci mu di ko not rek di jekki-jekki di ko rendi loolu alxuraan di nettali ci aaya yii wa qaala inni zaahibun ila rabbi sayahdini rabbi habli min as-saalihin fa basharnaahu bi gulaamin halim falamma balaga maahu as-sa'ya qaala ya bunay inni araa fi l-manaami anni azbahuk fanzur maada tara qaala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni inshaa allahu min as-saabiriin falamma aslama watallahu liljabiini wa naadaynaahu an yaa ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-balaa'u al-mubiin wa fadaynaahu bi dhabhin azim kon sunu borom mi ngi nettali di wax ni Ibrahim bi mu gàddaayee aw nitam dafa ñaan sun borom mu may ko doom ju baax yàlla nangu ñaanam googi may ko doom ju lewet te mooy Ismaayil mooy doom ji mu jëkk a gis doom ji mu dem ba màgg ba koy koylu ba toll ci at yoo xam ni war naa mën a liggéey ànd ak baayam Ibrahim dafa gis ci ay nelaw sun borom digal ko mu rendi doomam jooju di Ismaayil te muy kenn ku ko yàlla may mu amoon ci yaakaar lool amoon ci ak cofeel lool waaye mbir moomu Ibrahima daal koy gaaral doomam jooji ngir nattu moom itam ak ngëmam fu mu toll ak ngir bëgg a dalal xelam Ismaayil wuyu ko wuyu bu jàppandi ni ko yow sama baay defal li ñu la digal bu soobee yàlla de danga ma fekk ma bokk ci way muñ yi bi ñu demee ba nangu dogalub suñu boroom ba dogu ci wéyal ndigal lool yi ba Ibrahim tëral doomam jooju muy Ismaayil ngir bëgg koo rendi bi mu koy rendi it daf koo këpp kanam gi mooy watallahu lil jabini daf koo këpp di ko rendee ca ginnaaw ngir bañ a jaakaarloo kanam gi ngir gis gi day jafe ci moom waaye bi mu rombalee paaka bi ci baat bi nanguwut a dem nanguwut a dagg foofu la ko suñ boroom wooye ne ko yow Ibrahim bàyyil rendi gi li ñu bëggoon ci nattu gi ñu la doon nattu feeñ na xam nañu lu leer ci sag ngëm
gis nañ ni ku topp nga, gis nañ ni ku gaaw nga jëm ci def ndigalul sa borom. te loolu yi mooy nattu gi gën a mag ci nattu yi, mooy imtihaan bi gën a rëy ci nuñ lay nattoo ci sa ngëm, mooy examen bi gën a rëy ci nuñ lay examen ci wàllu ngëm. léegi nag at mee nga ci examen yooyu, jëlal nag xar mi rendi ko jote ko sa doom ji. am na ci riwaaya Ibnu Isxaaq mu wax ni Ibrahim biñ ko digalee mu rendi doom jooju dafa wax doom ji dafa ñëw ni ko jëlal buum gi ak paaka bi te topp ma ñu dem ci xur wi ngir ñu mën fee wuti mat. bi mu wéeteeg moom ca xuru Sabiir la ko wax li ko suñ borom digal, waaye Ismaayil da ko caa tegal ni ko kon léegi da nga may takk ba ma dëgër ba duma mën a baji te sa yére it nga fekk ko ba deret ji du ci taq, ndax bu ci taqee mën naa wàññi sama yool te sama yaay mën na koo gis muy yokk njàqareem. te bala nga maa rendi it na nga daas paaka bi ba mu ñaw te nga gaawal rend gi ndax mu gën a yombal dee gi. nee na Ibrahim ni ko ni'mal awnu anta ala ma amara allahu bihi, ni ko yow day aji dimbulee ju amut moroom nga ci ndigali sunu borom yi, ci li sama borom digal. waaw ana nag lu tax wuute am ci kan lañ doon rendi? boroom xam-xam yu jëkk yi dañoo am werante ci kan la sunu borom digaloon Ibrahim mu rendi ko ci ñaari doomam yooyu, waaye ahlu kitaab ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne Isxaaq la. kon wuute ya ca am ci Ismaayil lañ doon rendi wala Isxaaq, ku ko bëgg a xool na dem ci téere ba ñuy wax qisasul ambiya te as-Sa'labi yu taalif ko tudde ko Araisul Majalis. Safru Takwin moom la mu wax mooy Ibrahim yàlla daf ko wax ni ko jëlal sa doom ji muy nga sopp lool te mooy Isxaaq, dem ak moom ca suufus Moriya. waaye Ibnu Kasir moom dafa dàq loolu yi, dafa wax ne baatub Isxaaq boobu ñu ci dugal yahood yee ko ci dugal, ndax Isxaaq du doom ju wéet, du doom ji nga xam ne mooy al bikru, doom ju wéet jooju ko suñu borom wax Ismaayil la woon. daal ni yahood yi li leen jooy ci loolu mooy añaane guñ añaane arab yi, ndax Ismaayil mooy baayu arab yi dëkk Hijaaz te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci ñoom. Isxaaq mooy wayjur Yaqoob mooy Israil mi ñuy askanoo ñoom. ñu bëgg na ngëneelul teraanga jooj yi ñu bëgg koo xëcc jëme ko ci seen bopp, moo tax ñu wëlbati wax yàlla dugal ci baatu bi Isxaaq, waaye Ismaayila la mooy li wér. loolu na Ibnu Kasir wéral. wax na yit ni ba ci borom xam-xam yu jëkkee mu saxaaba yi sax am nañ ci ay werante ak i wote, ba ci am ci ñu ci jàpp ni Isxaaq la, waaye loolu lépp moom Ibnu Kasir li mu ci jàpp mooy ñooñu dañ koo jële rek ci xam-xami téere yu jëkk ya, jëlee ko ci ku mel ni Kaabul Ahbaar wala ñu mel ni ñoom. Ibrahim ginnaaw bi nattu boobu jàllee mu delluwaat, dem na lu yàgg, xelam demaat ci seet si njaboot gi. bi Ismaayil màggee ba jàng arab ba ñu xool ko mu doon jëmm ju yanu maanaa ci ñoom, ñu dencal ko soxna. foofu nag fi la yaayam faatoo. bi ñu ko dencalee soxna Ibrahima ñëw na fi ginnaaw bu mu takkee soxna mu Ismaayil di seet si njabootam googi, fekku fi Ismaayil mu fekk fi soxnaam. soxna si mu fi fekk nag xamutoon ni kii mooy baayu Ismaayil. Ibrahima laaj ko Ismaayil mu xamal ko ni ko dafa génn di rabbi. mu laaj ko seen mbir, mu ne ko ci ay tartar képp li lañ nekk di jànkonte, jàmbat ko daal naqarik jamono. Ibrahima ni ko ndax am nga fi dara loo mën a ganalee, aw ñam nekk na fi mbaa dara luñ naan. jigéen ñi ne ko fii dara newu fi. mu waxee loolu nag jigéen jooju mel na ni yéemut Ibrahima daal, ngir ñàkk gum ñàkk gërëm loo dogalub yàlla ak ñàkk gum ñàkk doy loolu leen suñu borom sedde, ak yokkat gi mu yokkat ci ab dund bi muy dund ànd ak borom këram boobu, ak nay gi feeñ ci moom ci ñàkk gi mu ñàkk indi dara luy nuru ay teraanga.
moo tax Ibrahim ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko na soppi dëxu bunt bi, bant bii ci bunt bi na ko soppi. Ibrahima dem, Ismaayila ñëw, mu mel ni dafa yëg ni mbir dafay xew. bi mu demee mu wax soxna si ne ko kenn ñëw fi, mu ne ko ah kay am na góor gu fi ñëw gu mel nangam ak nangam, laaj na ma it ni ñuy dunde ma wax ko li am. Ismaayil ni ko ndax dénku la dara, mu ne ko ah kay nee na ma nuyu, nee na mi ngi lay nuyu, nee na nga soppi bant bii ci sa buntu néeg bi, bant bi ci bantu bunt bi na nga ko soppi. Ismaayil ni ko sama baaya daf maa digal ma tàggoo ak yow, kon fase naa la, mën ngaa dem seen kër. noonu la ko fasee daal di takk beneen soxna. ñu am ab diir, Ibrahima ñëwati di siyaare si waat njabootam koog yi, di seet si njaboot gi. bi mu ñëwati mu fekk Ismaayil génn di dox yi lenn ci ay itti rek, waaye mu fekk fi soxna su yees sim takkaat. soxna si teeru ko teeru bu rafet, yaatal ko. Ibrahima laaj ko ni ko ndax am ngeen dara ci ak ganale, mu ne ko waaw, daal koy ganale ko, daal di koy teral, daal di laaj moom Ibrahima mu laaj ni ko naka seen mbir, mu ne ko noo ngi sant bu baax, dund bi yaatu na ndax ndawal la ñuy lekk, amuñ benn jafe-jafe. daal di tàgg yàlla sant ko. Ibrahima ni ko bu sa borom kër ñëwee nuyul ma ko te ni ko nekkoon na saxal bant bi na ko dëgëral, bant bunt bi na ko dëgëral, daal di dem. Ismaayila ñëw ci kër gi ci ngoon gi, soxna si xibaar ko ki fi ñëwoon ak ni mel, won ko melokaanam, daal koy waxit lim dénkaane. Ismaayil ni ko kooku sama baaya daf maa digal ma téye la bu baax, wattu la bañ a tàggoog yow. noonu la Ismaayila àndee ak soxna soosu giirug dundam ba njaboot gi mu jot a am ñëpp soxna soosu moo leen jur. te tabaxuk kaaba gi, Ibrahima ba tey dafa amaat ab diir gëj ci Ismaayil ginnaaw bi mu ñëw fi ngir mbir mu rëy moo xam suñu borom daf ko digal, te mooy tabax kaaba gi ci Makka ngir mu nekk première néeg bi ñuy taxawal ci kaw suuf ngir jaamu yàlla, comme ni ko suñu borom waxe inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata. Ibnu Kasir day wax jële ci lenn ci borom xam-xam yi jiitu, wax na ni asamaan su ne dafa am benn néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ni waa asamaan su ne ca dañuy jaamu yàlla. néeg boobee ni kaaba gi mel ci suuf la néeg boobee mel ca néeg asamaan su ne rek am na néeg, asamaan su ne am na néeg bu ñuy jaamu yàlla boo xam ne ni kaaba gi mel fii la mel foofa. nee na sunu borom nag digal Ibrahima alayhi salaam mu tabax ab néeg boo xam ni day nekk ngir waa suuf ni jaamukaay yooyu nekkee di ñeel malaayka yi ci kaw ci asamaan si. nee na sunu borom won ko béréb bi ñu war a tabax néeg bi, ràññetleel ko. loolu mooy li mu wax ne wa is ba wa naa li Ibrahima makaanal bayt. Ibnu Kasir day wax ne kaaba gi mu ngi tolloo ak baytul maamuur, dafa toll ak moom net yi nga xam ne bu néeg boobee daan woon ci kaw kaaba gi lay daan. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp it noonu lañ demee ak kaaba gi. naka noonu jaamukaay yi ci kaw asamaan sépp yi noonu lañ demee ak kaaba gi ba muy juróom-ñaari asamaan yëpp. Ibrahima ginnaaw bu mu jotee ndigal loolu mu ñëw ci doomam jooju fekk ko muy defar ay fet ci peggu Samsam. ba mu ñëwee ba mu ko gisee Ismaayil daal di jóg daal di koy gàttandu, ñu daal di nuyoo wayjur ak doom, kenn ku ne wane mbégte sa diggante ak sa moroom. ginnaaw buñ jàmmante ba noppi nag la ko Ibrahim leeral li nga xam ni mooy itte ji ko tax a jóg, mooy suñu borom daf ko digal mu tabax ab néeg bu ñu koy jaamoo ci béréb bii. daal koy joxañ béréb bi boobu mi ngi nekk ab janji boo xam ni moo gën a kawe suuf si ko wër si ab janji daal la woon. janji bu leen jege la ko joxañ ni ko fii la. Ismaayil ni ko defal li la sa borom digal, danaa la ci jàppale ci mbir moom yi. noonu la Ibrahima tàmbalee di tabax, Ismaayil di ko jot li doj yi.
wax ne ni Ibrahima dafa bi mu demee nag ba ci digg bi mu wax Ismaayil ni ko andil ma aw doj bu rafet ngir ma def ko ci ponk bi te mooy alxajarul aswad mu doon màndarga. nee na Jibril moo ko xibaar alxajarul aswad mu jël ko teg ko foofii mu nekk tey. jamono bi ñu tabax nag dañuy def saa bu ñuy tabax rek di ñaan suñu borom rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, yàlla na nga nu nangul ndax yaay kiy dégg ak ñaan yaay ki xam lépp. moom la ñuy ñaane ba agsi ci wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Ibrahim bi mu demee ba tabax bi yëkkatiku ba mënut a yëkkati mool yi mu am aw doj wum taxaw, doj woowu mu taxawoon moom la ñu tudde maqaamu Ibrahim. def saa bu ak wàll matee mu tox dem ci wàll ga ca des taxaw ci doj woowu, saa bu noppee ci miir bu mu noppi rek toxal doj wi ca wet ga ca des. noonu la demee ba tabax bi mat, tabaxub kaaba gi mat sëkk. doj woowu nag dañ ko taqaloon ci kaaba gi diir bu yàgg ba ci jamonoy Umar ibn Xataab radiyallahu anhu mu randale ko tuuti ngir mu bañ a yàqal nit ñiy julli. alquran tabaxu kaaba gi la junj ci aaya yi di wax ni wa is ja'alna al bayta masaabatan linnaasi wa amnan wattaxadu min maqaami ibrahima musalla. aaya yooyu suñ boroom mi ngi ciy fàttali arab yi xéewal gi mu leen defal te mooy def gi mu def néeg bi mu doon néeg bu ñu wormaal, mu doon dellukaayu nit ñi ñëpp ñu di ko jublu si ngir jaamu yàlla. mu def ko mu doon néeg bu mucc boo xam ne bu am kóolute la, képp ku ragal boo fa duggee mucc. ku dugg ci xaram bi ku ne benn lor du la fekk. muy mbir moo xam ni arab yi diir bu yàgg ba jëkk yonte bi di ñëw ba jamono bi ñu toll loolu luñ gëmoon la naka jekk nii ku mas a dugg ci kaaba ci xaram bi rek kenn du la fa fekk ak dara lu la naqari. maqaamu Ibrahim bi nga xam ne nag sunu borom daf koo digal mu def ko ab jullikaay, am na ñu wax ni mooy al xijr, mooy lu ñuy wax xijru Ismaayil ci wetu kaaba gi nga xam ni mooy doj woowu nga xam ni am na ñu wax ni mooy doj wi Ibrahima taxawoon ngir di tabax kaaba gi. am ñu wax ni déedéet maqaamu Ibrahima mooy xaram bépp li wër kaaba gi lépp ci la bokk. yàlla mi ngi junju ndenkaan bi mu denk Ibrahima ak Ismaayil ci laabal kaaba gi ci bépp taq-taqu zaahir ak taq-taqu baatin. taq-taqu zaahir yépp ma dañ koy bale ba mu set di ko fomp. taq-taqu baatin mooy lépp lu jëm ci ak bokkaale it ñu fexe ba soril ko ak jaamu ay xiram ak yépp nañ ko soril kaaba gi ngir mu doon lu laab rek ngir ñiy wër ak ñi fiy sax ngir jaamu yàlla ak ñiy sujjootal yàlla. la alxuraan junjee ba tey ñaan gi sunu maam Ibrahima ñaan, ndax dafa ñaan yàlla mu def dëkk bi na ko def dëkk bi nga xam ne des na ko sos mu wër kaaba gi na doon dëkk bu am kóolute moom itam, na wërsëgal waa dëkk bi ña ca gëm yàlla ak bis penc na leen wërsëgale ay meññet ak ay yiw yu bare bare. te ñaan googu suñu borom nangu na ko, def Màkka mu doon dëkk bu am kóolute, képp ku ko jalgati yàlla alak ko. loolu depuis jamono yu yàgg ba jamono bi ñu toll nii ku masa gaaral ngir yàq def dara ci kaaba rek danañ gis alkande ju dal ci kawam, ni mu xewe woon ci ashaabul fiil te mooy ña Abraha yabaloon. loolu waxoon nañ ko ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. naka noonu wa Màkka ba tey yàlla defal na leen wërsëg bu bari, ndax mboolem xeeti meññet yi dañ koy jël di ko importé di ko fa yóbbu, jële ko ci xeeti ci gox yépp nag, gox bu ne rek dara dina fa jóge jëm fa. moo tax suñu borom wax ne awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutaxattafu nnaasu min xawlihim. feneen fa mu waxaat dikkaat wax ni awalam numakkin lahum haraman aminan tujiba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min laduna. naka noonu la yàlla wuyoo ñaanu Seydina Ibrahima ci ñaan gim ñaan yàlla mu yebal fa ab yonante bu bokk ci seenu xeet di wax seenu làkk ngir ñu mën a am ñaari xéewal yu mat sëkk, muy xéewalu àdduna ak xéewalu alaaxira. yàlla
wuyu na ñaanu sunu maam Ibrahima googu ci yónni ki mujj ci yonente yi ci ñoom te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonente bi daan wax ni man mii maay ñaanu Ibrahima di béglek Isa. kaaba gi nag noonu ko sunu maam Ibrahima tabaxe woon noonu la dese diir bu yàgg ba ni ko Qurayshin tabaxe ci atum fanweer ak ñett ci juddu yonent bi samson ginnaaw yonent bi am na fanweeri at ak juróom la am wal ñëw yàq ko bañ jàppoon dana ko daaneel waa Qurayshin dëppoo ci màbbu ko tabaxaat ko ginnaaw bu xare ba ñuy tudde xarbul fijaar jàllee loolu waxtaane woon nan ko ci ba ñuy tudd tabaxu kaaba gi ci histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye Qurayshin dafa mel ni dañoo gàttañlu ci ponk yi nga xam ne mooy ponki Ibrahima ya ci wàllu càmmoñ ga féete saam dugg si wut mooy ni mu mel rek jamono bi ñu toll. moo tax am na ci xadis yu wér jëlee ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax ni ko gisoo ni waa Qurayshin dañoo gàttañ lu bi ñuy tabax kaaba gi ba ponki Ibrahima yépp dugg si wut. nee na soxna Aïcha nee na man yonent bi teng ko delloo ci ponki Ibrahima ya nee na mu ni ko sa waa nit ñi li ñu gëj ci ak jaahiliya moo tax duma ko mën a def waaye bu doon loolu kon alal ji ñu denc ci biir kaaba gi te mooy ndàmbul ndencul kaaba gi dinaa ko def ci yoonu yàlla bunt bi it dinaa ko wàccee ci suuf xajar bi it dinaa ko dugal ci biir xejuru Ismaayil it danaa ko dugalaale ndax loolu moo doon ponk yi ko sunu maam Ibrahima tabaxoon. Ibnu Subayr ci ay jamonoom da ko defar comme noonu nii ko yonte bi junjee ci hadis bi comme ni ko soxna Aïcha nettalee waaye bi ko Xajjaaj reyee ci atum juróom-ñaar fukk ak ñett ci gàddaay gi la bind Abdul Malik ibnu Marwan ma doonoon xalifa booba ñu jàpp ni Ibnu Subayr loolu bi mu koy def ko def ci coobare boppam képp loolu moo waral ñu delloowaat ko nam meloon bu njëkk daal di yàqaat miir ba jëm wàllu saam ñu yàq ko ñu màbb ko génnewaat xajaru Ismaayil ba mu beru daal di sakk miir bi doj ya ñu gas ko suul ko ci biir kaaba gi bunt bi nga xam ne moo nekk ca penku yi ñu yëkkatiwaat ko bunt ba ca sowwu it ñu sakk ko définitif noonu ni la mel ba fi nu toll nii ginnaaw bi ñu demee nag ba xam ne Ibnu Zubayr loolu yi mu def daf ko def teg ko ci xibaar boobu bi ko soxna Aïcha wax ni yonte bi noonu la mébétoon ñu rëccu loolu lañ def métit lu ko mu naqari leen jamonoy Mahdi yu Ibnu Mansour Mahdi yu moom mu diisoo woon naag Imam Malik ci ni ko dama ko bëgg a delloowaat ci melo wa ko Ibnu Zubayr tabaxi woon waaye Imam Malik ni ko li may ragal nag mooy buur yi bëgg a jàppe kaaba gi muy ab fowukaay ku ñëw di toje ka tabax di def lu la neex moo tax melo wi mu nekk mooy melo woowee ñu ci bàyyi woon kon moo ci nekk ba fi mu toll nii